Abonne-toi, abonne-toi s'il te plaît. Allez vas-y, clique sur ce bouton. Merci. N'hésite pas à aimer la vidéo si elle t'a plu. Jovdika sawul kujolak kutiyom kulinom sinyayom kumpawom jovdika sawu fanfan jat ula kujolak anosan duas wandomiri Casamance mane sumut meno donc ula jat kujolak la ware mujuma jak manu poteza Ousmane Sonko manu foyal Ousmane Sonko man Ousmane Sonko a gagné man bi ula ku jolek yi utebena lu bando wolal parce que ula kabirna nu bajale ula burok na tuba yawu wanosan man bi ja kajum di kone ajole wanku aso mi burok ajole wanku aso burok bare ajole buroka bati kajum bati no bare nye nakate buroka bu xewi sindi le sujud nanosan aw burok nanosan fafia fana rok yoka chet nyera rok yoka chet aw fana ndurok yoku chet anyile fana ndarok yoku chet la tuba jwa nosan gi sabari ku jole gi sabari emite kankan emite bonyulal anyila nduwa sone anyila lejene onem Ousmane Sonko ajalu buka changer Sénégal burom di janjam Macky Sall wandande lebe Casamance ku robel jibro di ula ku jole ku ware wara ujuma lit manu latayo ula le ku robel Casamance di Sénégal de boké Casamance di Sénégal de boké le jat le kajom Casamance di Sénégal de boké jambi ku wala fak wala ku fulek wala ku serire ku wala man ku protéger Ousmane Sonko jambi di mamuk mami ku jomu ku jole bute buju Ousmane Sonko wala bu kanam bari yol la ku jole ku ware ulatayo ulatayo bumo moyenem election ye bilonya kati Afrique centrale ku jole man joti ka voter mambi Ousmane Sonko gagné moyenem foteti Ablaye Wade ye jimanja man Ousmane Sonko gagné foteti Ablaye Wade ye ku jole kami Afrique centrale uye ji ware mi ji voter mambi Ousmane Sonko a gagné jambi di duke fote ti Ousmane Sonko du vote Ousmane Sonko mambi jone Ousmane Sonko fa gagné non e fote ti Ablaye Wade joti ka vote mambi Ousmane Sonko a gagné moko vote meno mi buteri ndanji vote mi jingaru yi taw pe bari jiri nja dan ko lebe mi bañ gatché di jingare fote ti Ablaye Wade di kayori enveloppe mambi Ousmane Sonko a gagné comme ça Sénégal de leñu Sénégal yati ku jole tout fanku nafa fana di Sénégal parce que Sénégal ja ku jole ko wakani la côté ku jole ja Sénégal bi jujuk ça avant 92 à Sénégal à Casamance a gagné Baké fanku mefe yo à Sénégal à Casamance wono sanda gagné fanku mefe yo ula mérité uta wo jakeri Sénégal mambi ula fana mu karorari Casamance jat Ablaye Wade joti ka voté même Ousmane Sonko a gagné depuis ND beaucoup le sa assemblée a gagné ja assemblée 2024 Ousmane Sonko la kan président pour toutes les Sénégalais inchallah